parce que maintenant nag ma bëgg a wax ci leer. da nga may dégg woyu bandi mooy bàyyam kenn du ma fontoo laa wax. ma bëgg a wax ci leer xam nga man du ma daay wax ci dama ne man su ma génnee suma kër léppay xumbate dagan. dama bëgg a wax ci leer man su ma génnee suma kër léppay xumbate dagan. bëgguma sole ci wax ci. su ma amulee jàmm kenn du am jàmm Sénégal laa wax man waxuma Massamba wala Mademba. voilà. te man ñeme naa tëdd kaso. daa may dégg def lu may def dem tëddi suma kaso ak naan ndox laa ñamale. faites attention à Barthélémy Dias du ma seen morom laa wax. daa may dégg du ma seen morom faites très attention. bu leen ma fontoo nag laa wax fa laa yem ci wax ci on continue. bàyyi leen di fooy seen xel. dëbbkatu ndox boo gis su dëbbee ndox boppam it lay tooyal. dama bëgg may mun a wax bi leer. dañu ànd ak dal. ce que je veux dire par là. ma bëggoon nag wax ci leer. est-ce que yaa ngi may dégg. dama bëgg a wax ci leer. dama ne je fais de la politique. Si. C'est différent.